أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله وصلى الله على مولانا رسول الله وعلى آله وصحابته أهل الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله. استعنت بالله واستجرت برسول الله صلى الله عليه وسلم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سلام عليكم حالة القرب والبعد، سلام به تزداد رابطة الود، سلام سليم لا لغوب فيه من الحب إبراهيم سمي سنديدي. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu. maa ngi nuyu waa conférence bi di teg di yóbbu ci loxol mawlaatuna asayida Maymuna di ndokkeel mboolem taalibe bàyyi rawatina ñu nekk ci kër gi ci delsi bésub juddug mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, cheikh lislaami wa saadati l anaami saaxibil faydati tijaniya. ñu ngi ndokkeel ñépp, fas yéene ñëw ci mawdu boo xam ne, topic boo xam ne, thème boo xam ne thème bu am solo la, thème boo xam ne jamono soxla na ko, thème boo xam ne ñu ngi ciy nax taalibe yu bare bari ndeg seen ak ñàkk a xam te duñ ko yëg sax. muy ban thème, muy ban mawdu, mooy loolu ñuy tuddee xalifatullahi. ñu koy tuddee kaamilu asri, di ko tuddee xutbu zamani, di ko tuddee alfaradul jaamiu, di ko tuddee dhillul amaanati, di ko tuddee xalifatullahi, di ko tuddee xutbul aqtaabi, di ko tuddee alxutbul jaamiu, di ko tuddee al imaamul mubin. tur yi yépp dañ koy joyal ci kooku nga xam ne moom la ñuy tuddee xalifa yàlla. ñu bëree bëri ndax nañ leen ci ngir dafa sensible lool, ndax ci nit dafa yomb lool, waaye coow bari na ci lool nag. su ko defee nag ñi xam dégg nga buñ noppee, ñi xamut dañuy foog ne lañ nekk loola mooy dëgg. looloo tax ñu ne nañ ci indi ay leeral suñuy kéemtalaayi kàttan. muy thème bu doy waar nag, nax nañ ci ñu baree bari, xatta ay boroomi xam-xam sax nax nañ leen ci thème bile. ala kulli xaal, buñ toppee waxi borom xam-xam yi, waxi aarifuna billahi yi, waxi muhaqiquuna yi, ku ci mel ni ibnul arabi alxaatimi radiallahu anhu, ku ci mel ni cheikh abdul qadir jilani radiallahu anhu, ku ci mel ni mawlana al cheikh ahmad al tijani radiallahu anhu wa nafaana bi, ku ci mel ni cheikh mohamad al mishri al tijani radiallahu anhu wa nafaana bi, ku ci mel ni sayyid al arabi ibn saih radiallahu anhu wa nafaana bi, ku ci mel ni al cheikh ahmed sukayrij radiallahu anhu wa nafaana bi, ku ci mel ni mawlana sahib al fayda al cheikh ibrahim wa saadati al anam al haji ibrahim radiallahu anhu. da nga gis ne xalifa yàlla moomu noonu dafa am ay melokaan, ay critères yoo xam ne ay melokaani zahir lañ, am itam ay melokaan yoo xam ne melokaani baatin lañ. baatin maanaam ay critères yoo xam ne nii dégg nga yu zahir lañ, ñu mën koo nattee kooku, ak ay critères yoo xam ne critères yi baatin lañ, dégg nga ba tey ñu mën koo nattee kooku wax ne moom xalifa yàlla la. melokaan yooyu kenn ku gis ci moom jàpp leen ne kookee dégg nga xalifa yàlla la, waaye ku ngeen ko gisut ci moom jàpp leen ne dafay nar, dafay dégg nga woote loo xam ne du dëgg. dégg nga point yooyu nag, melokaan yooyu, critères yooyu danañ ko tënk insha allahu ngir xataay yu waxtu wi, danañ ko tënk. waaye nag danañ jël Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu def ko muy namudaj, def ko muy exemple boo xam ne ñun ñëpp danañ ci xool, teg ko ci suñ kanam di waxtaanee point yooyu, teg Cheikh Ibrahim Niass mi nga xam ne moo ñu gën a jege ci suñ kanam. su ko defee nag nga xam ne dégg point yi dafay yomb lool. su ko defee nag ñu ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq ak taysir, may ñu dégg ak topp, te wan ñu dëgg muy dëgg, mu yombalal ñu topp ko, wan ñu neen muy neen, mu yombalal ñu moytu ko, bi himmati mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu wa nafaana bi. su ko defee point bi ci njëkk
mooy jamaalul xilqa. képp ku ngeen dégg muy woote xalifa yàlla il faut mu làmboo taar ci bind, maanaam melokaan wu rafet lay yor, hëykal bu rafet lay yor, jëmm ju rafet lay yor, kanam gu taaru lay yor. amul kenn ku mën a saxal ku ma sa woote xalifa yàlla te muy dëgg ñu fekk mu yor bind bu sibu, maanaam mu nekk ku ñaaw koo xam ne soo ko gisee bindam ba du la jës bu. loolu dégg nga ci yonent Yàlla Muhammad dégg nga ngay dellu dégg nga wa ajmalu minka lam tara qattu ayni wa ahsanu minka lam talid nisaa'u. yonent Yàlla Muhammad dégg nga loolu la ko ay saxaabaam bàkke woon, ku taaree ni yow samay ñaari bët mësuñ koo gis, dëgg-dëgg ku rafetee ni yow jigéen mësu koo jur. te bu leen fàtte ne kooku noonu ñu tuddee xalifatullahi wala jooyal ko wax ko dégg nga wooye ko tur yi ma wax yépp, kooku bu leen fàtte ne toujours mooy ki toog ci maqaama rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min al aqtaabi. te point boobu noonu dana bokk ci point yi nga xam ne nii ci critères yi baatin yi lay bokk. su ko defee wax naa leen ne dégg nga yàlla masta yónni benn yónant, bu leen fàtte ne mboolem yónant bu yàlla masta yónni xutbub jamonoom la. dégg nga wala yàlla yi door a ñëw. dama ne képp ku mas a toog ci xilaafatu bokk na ci ay màndargaam ay critères yi zaahiram mooy bind ba dafay rafet ba nga xam ne ku ko gis da nga xeme ma toog ak moom, da nga xeme ma jokkoo ak moom, da nga xeme ma jaxasoo ak moom, ngir bind ba ko yàlla bind dégg nga ci wàllu jëmm. ma ne Cheikh Ibrahim toujours la ñuy jël exemple ci lépp lu ñuy wax ci loolu ndax moo ñu gën a jege te kenn laam-laameewul ne moom xalifa yàlla la. déggul Omar Gada Caam nee na ko melaw yuusufa la yor ki rawoon ci ay taar ba ku janoog moom sopp ko ndax fa yor leer. kun xam nga loolu leer na. kun benn point baa ngi noonu mooy ne xalifa yàlla foo ko fekk bokk na ci ay critères zaahiram mooy ne dafay nekk ku rafet bind ci wàllu zaahir. ñaareel ba mooy itqaanul qur'aani wal xadis, itqaanul qur'aanil karim wal xadis annabawi. foo fekk kuy woote xalifa yàlla nat leen ba xam ndax moom maîtrise na alquran wala déet, maîtrise na xadis wala déet. dëgg-dëgg nit mënta woote xalifa yàlla te fekk maîtrise wul alquran ca mbooleem ulum yi nga xam ne moo aju ci moom. dafa am lu ñuy tuddee ulumul quran. ulumul quran nag dem na ba ci juróom-ñetti fukki tomb, juróom-ñetti fukki xam-xam ci ni ko borom xam-xam yi limee, wala ci ñi ko ñenn borom xam-xam yi limee. dégg nga ca firikoog ca naasix ak ca mansuux ak ca qiraa baak ca nangam ak ba muy juróom-ñetti fukki xam-xam yoo xam ne ci alquran la aju. dëgg-dëgg képp kuy xalifa yàlla il faut mu goreel alquran maîtriser ko ba kenn du ko ci mën a nax. waaye itam dana maîtriser hadis ci ay ulumam, lu ñu tuddee ulumul hadis, mustalahul hadis. il faut maîtriser hadis ci mbooleemi fànnam ba nga xam ne kenn du ko ci mën a nax. te itam dégg nga ku ci yàq mu man laa teg sa place. hadis buñ ci dugal te bokk ci moo ne bokk ci, hadis buñ ci génnee tam bokk ci mu ne ci la bokk, comme na ko Cheikh Ibrahim defee woon ca as-sawaa'u ak dégg nga ak sawdaa'u. yéen ñëpp xam ngeen ko. su ko defee itam bàyyi leen xel ci point boobu. kuy woote xalifa yàlla te maîtriser wul alquran, maîtriser wul hadis, kooku dafay caaxaan. xam leen ne dafay naxaate, du xalifa yàlla. ma ne nañ jël Cheikh Ibrahim Niass exemple ci loolu. gis ngeen ko ni meloon ak alquran. dégg nga xubbi wa shawqi fiika la yashfihi siwa xululi wa irtihaali fiihi faltajcalan xifda kitaabika alkarim karamati ila liqaika alazim. lii waxi Cheikh Ibrahim Niass la radiallahu anhu wa nafaana bi. te itam moom ci moom wax na ne imaami fi zahiri alquranu wa sunna. sama njiit sama sëriñ ci zahir mooy alquran ak sunna. walam ara man huwa aalamu minni bihima. te gisuma ci kaw suuf ku ma gën a maîtriser ñaar yooyu muy alquran ak sunna. kon exemple baa ngi noonu. kon xalifa yàlla il faut mu maîtriser alquran, il faut mu maîtriser sunna. dégg nga ñi ma sa woote xalifa yàlla sax ci li passé
dëgg-dëgg bokkoon na ca mandarga ya nga xam ne mooy mandargaay borom jamono mandargaay saaxibil fayda sax mooy ne moom dafay maîtriser alquran lool du ci am maas kooku nag dëgg-dëgg moom mooy xalifa yàlla dëgg. su ko defee ñetteel bi laay indi muy itqaanu lugati al arabiya foo fekk xalifa yàlla il faut maîtriser alquran mu maîtriser langue arabe. lu tax loolu ndax alquran dégg nga yàlla moomam mboolem langue yi waaye dafa tànn alquran def ko muy lugatu daawa def ko muy lugatul alquran di ci communiquer ak yonentam bi nga xam ne moo peeg mboolem risaala yi dégg nga waaye itam diine ji itam dégg nga dëgg-dëgg ci alquran ci lugal arabiya lay dëgëree. su ko defee nag dama ne loolu nañ ci xool Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Cheikh Ibrahim luga bi mu doon duggee ci biir àdduna bi luga bi mu wootee ba wooteem àgg fii yépp dëgg-dëgg mooy lugatul arabiya te gisuñ ku ko gën a maîtriser. te itam bind na ay nusxa yu bëree bëri ay fatawa yu bëree bëri dégg nga ci congrès yi mu daan dem di wax ne il faut ñu dooleel langue arabe te fu mu demaan làkk woowu lay communiquer. kooku dëgg-dëgg wane na ne moom borom jamono la. xam nga mënoo dégg alquran te déggoo arab mënoo dégg hadis te déggoo arab te borom jamono dëgg-dëgg kooku mujaddid bokk na ci turam al mujaddid bokk na ci ay turam al mujaddid dégg nga bokk na ci ay turam al mujaddid. naka ngay yeesalee mbir moo xam ne langue bi nga xam ne ci nga war a jaar pour yeesal ko langue wu déggoo ko xam nga loolu xel sax nangoo ko. kon kuy woote borom jamono il faut mu maîtriser langue arabe ku ngeen dégg muy woote borom jamono te maîtriser wu langue arabe dëgg-dëgg xam leen ne dafay foofu dafay naxaate. am na ñuy woote borom jamono tey jii ko ji xam ne ñëwoon na fii ci Maroc ndeysaan ñu fekkanteeg moom ci phase ci roda Cheikh Tidiane Chérif mu ànd ak ay taalibeem kenn ci surafaaw yi di wax ak moom waaye dëgg-dëgg kenn ci mbokki taalibe yi nekk ak ñun fii dëgg-dëgg moo ko doon làppatoo di ko wax li naar bi dégg nga di wax. xam nga ne kooku noonu ku déggul làkku arab nag ngay déggee alquran ku déggul làkku arab nag ngay déggee xadis yi yonent Yàlla Muhammad yi nga xam ne moom nga doon yow parce que kii xalifa yàlla ci palaasu yonent Yàlla Muhammad la toog ni ki nga xamee ne yeneen awliya yeeg yeneen aqtaab yi ñu ngi toog kenn ku nekk ci ndëggul benn ci yonent yooyu noonu yeneen yonent yi. dégg naa ci Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop mu ne Cheikh Ibrahim Niass bind na benn téere tuddee ko innaha lugatul quran ngir foofu dafay wane rek ne dëgg-dëgg nit mënoo sax nekk daa ci diine ji te maîtriser woo arab dégg nga il faut nga maîtriser arab dëgg-dëgg rawatina nag koo xam ne nee nañ mooy borom jamono war a gàgganti ñëpp ci alquran war a gàgganti ñëpp ci hadis ba pare te maîtriser wul dégg nga langue arabe dëgg-dëgg loolu xel nangu ko. kon nit ñi yeewu leen ngeen xàmmee te ràññee. su ko defee kon damay yem ci ñetti point yi ndax point yi nga xam ne wala boo critères yi nga xam ne melokaan yi nga xam ne mooy melokaan yi borom jamono mooy xalifa yàlla yu zaahir dem na ba fukk yi nga xam ne itam mooy melokaani baatin dem na ba fukk dégg nga ak lu tegal. moo tax dañ koy jël benn par benn ndànk par ndànk ndax mu neex a déglu leer ci boppi nit ñi. su ko defee nag dégg ak topp moom loolu ci ñi koy dégg la des te itam tawfiix yàlla moo koy maye. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.